ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi di suivre chaîne bii di histoire de l'Afrique. tey nag dañ leen di wax benn homme de loi nekkoon tamit homme politique nekkoon tamit benn ancien président Afrique du Sud muy Nelson Mandela ci liggéeyam bu am solo bu mu def Afrique du Sud ba sofewaale ci ay dëkku africain yu bari ci dundam ci jàngam ak li nga xam ne mooy wàllu politique ak lan moo ko ci dugal. We are grateful to the world for supporting our struggle. But nevertheless, ci vidéo bii nag Nelson Mandela mu ngi doon jaajëfal ñu jàpp ci combat bu mu doon xeex waaye tamit di xamale ni Afrique dañoo am ay organisation yu indépendante. Nelson Mandela nag moo ngi tudd Nelson Rolihlahla Mandela moo ngi juddu en 1918 ci benn village bu nekk Afrique du Sud. moom nag ba muy nekk xale lañ ko commencé woowee Nelson mooy benn côté bi africain benn côté bi européen tur boobu sax benn maîtresse am moo ko doon woowee. Nelson nekk benn élève bu nangu jàng ba seen waa village bi yëpp xamee ko. En 1937 tombé ak mi am bac tombé tamit mi am 20 ans ci la dem ci université réservée aux meilleurs étudiants noirs. mu nekk fa di jàng lii di justice ak wàllu yoon ak lépp lu ci aju bokkoon na ci ay bëgg-bëggam nekk avocat waaye ci jamono boobu Afrique du Sud moo ngi dund racisme bu metti ndax tubaab yu fa nekkoon ci seen loi yu ñu daan fa doxal nit bu ñuul amul fa woon benn droit maanaam dañ daan tuutal nit bu ñuul te pourtant nit yu ñuul yi ñoo leen fa ëpp. boobu boo nekkee africain ci dëkk bii di Afrique du Sud doo mën liggéey yëpp te tamit lu ci gënoon garaaw dañ leen daan séparer ak tubaab yi maanaam bu nekkee fi ay tubaab ñoo fi dëkk duñu may benn nit bu ñuul accès pour mu dem di fa dëkk. Nelson Mandela mënatul supporter politique bu nekk ci dëkkam bii di Afrique du Sud ginnaaw loolu ci la décider dugg ci politique ne loolu daf fi war a jeex. En 1943 Nelson Mandela dem ci parti politique bii di Congrès national africain muy ANC mu proposé waa parti bi ne nañu xeex racisme bu nekk ci suñu dëkk wante lépp nañ ko def ci jàmm maanaam moom lu mu bëggoon mooy xeex racisme bu amoon Afrique du Sud te bal du tàkk te tamit duñ fa nekk di tàll ay pëna ak yu ñu mel. Nelson ne lépp lu fi yàqu suñu moomeel la ñun ñoo koy dabaatal ndax ñi fi nekk ni trop tard dañuy dem bàyyi ñu fi. nga xool patriotisme bu nekk ci Nelson Mandela maanaam bëgg réewam ndax lu doon Afrique du Sud di dund jamono boobu nu mu mettee moom mu ñëw pour xeex loolu ànd seeg conscient bu toll noonu. ginnaaw loolu Nelson Mandela commencé di organiser ay manifestations moom ak parti bii di ANC muy Congrès national africain di dénoncer noonu Afrique yi ak seen racisme mais gouvernement bi dañ ko daan bañ a déglu ndax tubaab yaa fa nekkoon ci noonu lañ jëlaat ay système yu gën a metti teg ko ci kaw nit yu ñuul yi ci noonu la kii di Nelson Mandela créé beneen coalition tuddee ko le clef de la nation muy CN. waaye coalition boobu Nelson Mandela ba mu koy créé gis na ni gouvernement bu fa nekkoon bu ñu ko seetaanee kenn xamul fan la jëmee réew bii di Afrique du Sud. loolu tax Nelson Mandela ne coalition bi violence moo ko tax a jug mais pas violence jëm ci doomu Afrique du Sud yi mais violence jëm ci gouvernement bi. loolu merloo trop waa gouvernement bi. En 1964 Nelson Mandela ñi jàpp ko tëj ko ci benn manifestation bu mu doon def moom ak ay ñoñam ci noonoo ak mer gu ko gouvernement bi jàppaloon mun nañ ñi sax haine la ndax lu mu doon incarné. ñu tëj ko 27 ans yoo xam ni moo ngi ci prison bi boole kook dund bu metti boo xam ni chaque 6 mois benn personne lay mën di recevoir maanaam
chaque juróom benn weer benn nit dong mooy ñëw seetsi ko mu nekk lu metti trop ci doomu aadama loo xam ni du dëgg du yoon boole ci tamit ay liggéey yoo xam ne sañu ko bañ maanaam ñii lu ñu bëggoon mooy toroxal ko ba mu dee ñu ne ñu dinañu ibbi ay enquête te du mujj fenn comme nuñ ko defee ak ay hommes africains yu bari ndax ci dolli ñu ne ko day sangoo ak ndox bu sedd chaque jour loolu banditisme weesuwu ko waaye nag lu metti yooyu yëpp ñu teg ko taxul Nelson Mandela arrière benn yoon ci lu mu doon xeex ci biti Nelson Mandela nag ci xeex bu mu doon xeex ngir lépp tegu ci yoon waxutuma Afrique kese mais monde bi foofu dem fekk ñuy xeex injustice dinañ la fàttali Nelson Mandela combat bu Mandela porté woon nag tax ba africain yu dëkk Afrique du Sud commencé di am fit di organiser ay marche pour que tubaab yi libéré kii di Nelson Mandela waaye tamit génn seen réew bii di Afrique du Sud àll leen ñoom mën nañ ko développer seen bopp. En 1976 à Soweto benn ville la bu pauvre bu nekk Afrique du Sud ñuy préparer pour mars ñu taxawaloon manifestation boobu di ay élèves ak ay jàngalekat lu ñu doon mars nag mooy que ni nañu libérer Nelson Mandela tubaab bi nañ leen aal seen réew ndax ci dolli ne tubaab bi bu ñuy dem nañu yóbbuwaale seen làkk yi bàyyi leen ñu jàng seeni làkk waaye tamit nañ tubaab yi génn ci Afrique yëpp ñoo ngi ko doon amalee ci stade bu Soweto malheureusement police moo fa mujjee ñëw yàq manifestation bi jàpp ci ay centaines de personnes. Le 2 février 1995 la Afrique du Sud am président bu bees président boobu mu def benn discours boobu mooy changer seen dundin mu ne day libérer Nelson Mandela président boobu moo ngi tudd de Klerk ginnaaw 27 ans de prison ci lañ libérer Nelson Mandela population Afrique du Sud bi ñëpp am mbégte ci libération wu kii di Nelson Mandela ay nit yu bari di génn ci mbedd bi pour célébrer libération wam en décembre 1993 Nelson Mandela ñu jox ko le prix Nobel de la paix fële sa Norvège boobu moo ngi àndal ak kii di de Klerk mi nga xam ne moo ko libéré woon de Klerk moomu mooy tubaab buy mujjee doon président ci Afrique du Sud ñoom ñaar ni nekk benn ndax xeex bu doon Mandela di xeex de Klerk non seulement tubaab la mais mu ñëw fekk ci ko ci loolu sax moo waral lépp lu xeetoog racisme jeex ci dëkk bii di Afrique du Sud. En 1994 Nelson Mandela bokk ci élection présidentielle yu Afrique du Sud yi pour la première fois Nelson Mandela moo ngi doon voté ci benn école bu nekk Durban ba mu voté ba pare mu wax ñu fa nekkoon ne leen ñu voté ci jàmm ba pare fësal mbégteem ndax boobu la njëkk voté ci dundam ginnaaw loolu mu gagné élection yi Afrique du Sud amaat beneen xarxanaam ndax boo mu faloo rek ci la nit yu ñuul yi yemoo ak nit yu weex yi. En 1995 ci coupe du monde rugby bu ñu doon amal fële ci Afrique du Sud nga xam ne Afrique du Sud sax moo ko organisé woon Mandela ñu nommé ko symbole de la réconciliation nationale final rugby boobu sax Afrique du Sud moo ko mujjee jël ginnaaw ndam lu rëy bu loolu Mandela continuer xeexam ci wàllu violence ak l'intolérance ginnaaw loolu ci la réussir tollale nit yu ñuul yi ak nit yu weex yi ci taxawaayam bu am solo fexe na ba jëlee racisme ci dëkk bii di Afrique du Sud ci calme maanaam te amul benn xeex. En 1999 Nelson Mandela def discours ne du bokk ci élection présidentielle loolu nekk mbégte bu rëy ci doomu Afrique du Sud yëpp mais tamit nekk benn exemple ci sunu président yi. ginnaaw bu Nelson Mandela ne bokkul ci élection présidentielle yi mais fekk na mu matal yéeneem
ndax moom lu doon yéeneem nekk objectif am mooy racisme bu nekkoon Afrique du Sud mu jugee fa maanaam nit yu ñuul yi ak nit yu weex yi bokk même droit fële ci Afrique du Sud. Nelson Mandela mooy génn àdduna le 5 décembre 2013 ba mu génnee àdduna lu ëpp 100 présidents ñoo déplacé pour ñëw teewee daju kii di Nelson Mandela mais loolu day firndeel liggéeyam ak taxawaayam au niveau mondial. kii mooy Nelson Mandela pour ñu ko xamul mu yàgg di xeexal Afrique ci côté racisme ñuy ñaan yàlla Afrique amaat yeneen Nelson Mandela yoo xam ne seen liggéey dinañ ko mottali ci côté yëpp maanaam ci fànn yëpp. ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee ci seetaan bi ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bii di Histoire de l'Afrique.